mois des élections, le président n'est même pas foutu de dire que je ne serai pas candidat. Hein? Nous avançons dans le doute, comme ça. Et vous dites que c'est un pays sérieux. Hein? J'ai juste takkanday ay affaire noir et blanc, ay robu di doul di dajale. Hein? Ay histoire yo xamanteni waron dañ classer nday histoire bi. Top comploteurs yi ben par ben ñu won leen que ni réunion ba ngeen defoon dat ne nañ tek diw tel rôle diw jëlal ben rôle diw jëlal ben rôle réunion bobu ngeen defoon ça a coûté la vie à 14 personnes yeen ñepp doxal leen sen nday ci jël bi. Waaw bu dee da ngeen bëgg justice loolu mooy justice te Sénégal yëpp xam nañ ko sëriñ si xam nañ ko ñëpp xam nañ ko ku taxaw fii ne xamoo ko da ngay duul donc mu dëggandeem ay nit toog planifier seen deal gisante ab avocat ñëw bind li muy bind plainte buñ bind bi avant les faits ay avocat professionnel bind ko ku ne di jiiñ sa morom nan maa ko bind ah ñu préparer seen affaire ah woo seen gynécologue ne ko suba dañ lay soxla loolu fu mu am ci am réew viol ni ñu ko tekkee mooy action bi da lay bett de un te day am pénétration yow de un action bi bett la bettu la de deux science certificat médical ne na amul pénétration la ngeen jàngoon fu mu leen réer ku ne di woo ko cuukal naan noo gisaguma audio yi damay bàyyi ba ku fi dëggandeem ñu dëggandeem réew mi foofu la toll léegi nag nan nu dëggandeem ci kaso yi mu jeex bu dee loolu la ka nar a dund comme esclave biir dëkkam moo dëggandeem bu ma naree dund comme esclave xoolal bal lay jël ma dëggandey sama bopp moo ma gënal ma dund comme esclave sama propre réew fuck that ka ko nar a def fa dëggandeem si réew mi fils de pute sama papa juruma pour ma kattandeem nekk jaam sama biir dëkk te lañ fi waroon xeex ñoom maam Cheikh Ahmadou Bamba ak ñoom maam El Hadj Malick xeex nañ ko ba briser chaîne yi amul beneen doomu sénégalais bu ñëw yeew sénégalais yi man ma koy nangu bu ma ko naree nangu yàlla naa dëgg ndeyam balaa 17h di jot fils de pute doomu dëgg ndeyam balaa maa dee ñu naan diw daa saaga te saagakat yi ñu ngi ñu recevoir leen palais di leen tatagal di leen jox alal jurul jeex yóbbu leen assemblée ah fay ay nit fu ne nan leen saaga leen def leen profil Ousmane Sonko fay ay compte faux compte ne leen def leen profil Ousmane Sonko di saaga sëriñ si bu ko defee ñu dëkkal ko waa Pastef ñun ñëpp on fait semblant les gens ils font semblant de ne pas comprendre hein? Comment en 2023 toi tu ne comprends pas que les gens ils prennent des faux des faux profils jël ci photo diw saaga ku leen neex tu fais semblant de ne pas comprendre ça alors que tu le comprends da ngay dëggandeem duur soo ne xamoo pratique boobu noonu waaw ñuy duul imbécile ils font semblant de ne pas comprendre alors qu'ils savent doomu xaj wut sa profil dugal ci photo saaga ku la neex ñan ñoo fi am ay immeuble yu ñu jël di fay ay faux profil ñan ñoo ko fi am ñan ñoo fi am ay immeuble dugal fa ay nit di leen fay journée 50 000 ah xamu leen ko ku ko ne xamoo ko ci dëkk bi waxoo ndey man ku ma jege ma dëgg ndeem voilà parce que nag depuis boobu noonu ñu ngi contenir maanaam li nu metti suñu dëkk quoi ñu ngi gis que ne justice amul ñu ngi gis que ne ku bokk Pastef ñu tëj la ku bokk opposition ñu teg la nday pression ku sëqat ñu yóbbu la mandat dépôt boobu ak léegi ñu ngi téye suñu xol bi muy metti chaque jour ñuy seetaan ay émission télé suñu xol yi di xët mu mel ne ñu nekk suñu propre réew ñu jël ñu en otage suñu justice jël ñu en otage ci plateau télé yi ah fay ndey ay site yi di leen defal la sale boulot. Comment tu peux dire aux gens après, ouais, respecter le code de la route, respecter les feux rouges, hein? Bàyyi leen 1000 francs yi ngeen di jox alkaati yi comment tu peux dire ça bu fekkee ne yow yaay jël Mamour Diallo yokkal ko ndomba tànk comment tu peux dire ça comment nan la xel mën a nangoo yow ngeen bëgg a wëlbatiku daat après naan booy bu leen joué ay xbet dem leen ngeen jàngi bu fekkee que ne gis nañ que ne li gën a médiocre ci dëkk bi ngeen di promouvoir ñi gën a doomu raame ngeen jox ndomb tànk yow ban cran ngay war a am après pour wax nit ñi woy respecter le code de la route nanani nanana
patati patata alors que ñoom sénégalais yi dofuñu ñu ngi ubbi seen i bët di gis que ni ñi ñu toppoon ba jàpp leen ñëpp takkal nañ leen ay ndomba tànk faux defarkatu faux billets yi ñu ngi ci seen jàmm dëkk bu amul justice comment tu peux parler de discipline dans ce pays lépp sénégalais ñu ngi ciy teg seen bët comment tu peux yow amaat le cran de dire aux sénégalais ah et yow bàyyil juin bi ngay tox et yow dañ lay jàpp parce que da ngaa dawal sans permis doomu Mariama Sarr jàpp ñu ko fi conduite sans permis mu mbëkk nit fan la mujjee ah comment tu peux te retourner yow ban cran nga war a am pour jàkkaarloo waat ak sénégalais yi naan leen respecter les lois alors que yéen gis nañ que ni respecté wu leen réew mi yéen ñi jiite waroon wan yoon bi waroon ni joxe le ton waroon wane xàll yoon bi mu leer booy roy ci yéen ñu gis que ni ñu ci fal ñëpp ñu ngi def seen liggéey yam seen salaire ñu gis que ni képp ku fi mës a jàdd yoon rëkk na ndigam teg ko ci yoon xam nga wax bi fu ñu gisee tooñ ñu xool ki am dëgg ñu défendre ko ki am tooñ ñu teg ko ay daan ñëpp gis que ne dëkk bi demewul noonu tout le monde sait que ni dëkk bi dëkku mafia la tout le monde sait que ni médiocrité la ñuy promouvoir au devant de la scène et puis vous demandez ñi nekk ci au bas de l'échelle vous leur demandez d'être des citoyens modèles vous leur dites oui restez correct restez libres, respectez les lois il y a la police qui vient vous chercher vous allez partir en prison alors que les vrais voleurs de milliards ils sont dañ leen di bàyyi chill quoi ñuy dem di dugg ci suñu sëriñ seek di dem quoi comme si ñoom te c'est des voyous li gën a grave c'est des voyous tout le monde est prêt à dire aux gens da ngaa saaga da ngaa dugal profil saaga ñëpp pare nañ pour wax ko waa internet bi mais kenn parewul pour wax ak dëmm yu mag yi sàcckatu milliards yi kenn parewul pour wax leen dëgg et ce sont des bandits d'état fu réew mi àgg ci naqar ñoom ñoo ko teg fu réew mi àgg ci ndóol ñoom ñoo ko teg fu réew mi àgg ci inondation ñoom ñoo ko teg fu réew mi àgg ci dund bu cher ñàkk a lekk ñëpp nit ñi dañuy suturlu kenn lekkatul location yi di dàqante di gën a cher parents yëpp dem arto te ñi ñu ko teg ñu ngi nii ñëw sol yor seen i 4x4 di ñëw suñu kër sëriñ si di dem fu leen neex te kenn du leen wax leen taaj leen ne leen réew mi waaye mais dafa ëpp nag li tax ñu war a nekk ay esclave suñu propre dëkk man d'accord naa bu doon dëkku jàmboro ñu mën ko lem ba mu ron mais suñu propre dëkk ay esclave lañ fi war a nekk mu am benn bande bu ndaw boo xam ni faale wuñ suñuy loi ah te kenn du leen wax dëgg quoi dëgg bi daal moom la réserve pour Mollah Morgun nitdoff waa ji ci internet bi wax na ba dugal ci saaga mais man saaga baaxul mais am na loo xam ne moo gën a garaaw saaga li waroon a faj jaamu yàlla yi moo nga sàcc ko loolu moo gën a garaaw saaga xaalisu Covid bi nga sàcc ko loolu moo gën a garaaw saaga xam nga li ñëpp waroon bokk mu yembal ambulance ñoom ay ambulance hôpital yi yëpp mën a am ay chirurgien ñëpp mën a am ay mën a faju au moins nga mën a faju mais ki jël loolu lépp nëbb ko këram wala mu suul ko ci compte banque yi fu ne mu yóbbu ko fa di blanchir xam nga di blanchir xaalis mais ñooñu ñoo gën a garaaw téeméeri junni yoon booy bi dugal ci profilam daal di saaga ngeen naan ñu saaga na ah Sénégal ni mel kenn mësu koo xam ni réew mi mel léegi mësu faa mel bi ngeen ñëwee ba léegi la réew mi mel nii dañuy saaga musul tee nit ñi lekk yaa ngi dégg musul tee nit ñi fayeeku musul tee ambulance am musul tee ñu yóbbu maladie teg leen ci ay conditions yu baax musul tee ñu defar mbay mi nit ñi di bay ñuy dund bi wàññeeku nit ñi mën a am benn dignité buñ dundee saaga baaxul du mës a baax ba àddunay tukki mais nañu wax suñu problème nañu fixer les priorités ñu wax ci yi ñu war a wax balaa ñuy dem ci boy yi ndaw yi nekk ci internet bi nañu wax ak ponkal yi ba pare mais quand il faut parler des jeunes tout le monde se pointe way lii xamuñu ko woon Sénégal musul xam lii xam nga lan la hypocrisie bi moo deñ boo yi léegi dañuy express seen xol liy metti li ñuy commencé di génne ci internet moo waral insolence bi dañoo dékku ba mënatuñoo dee ci géej gi mënatuñoo jaar ndey ci désert bi ils sont obligés de dire li dagg seen xol yi loolu nag parfois foog mu ànd ak insolence kenn bonu si kenn si ñoom bonul mais mënuñoo taxaw di fekk juste injustice chaque jour ñu teg ci seen bët chaque jour seen propre dëkk ñu war leen que ni bokku leen ci dëkk bi dafa am ñu bokk système bi ñoom moom dëkk bi ñu nekk seen propre dëkk ñu leen di considérer comme des esclaves ñuy muñ di xulti ci suuf bu ñu demee ba am fu ñu exprimer woo bu ñuy exprimer wu avec la colère la ñuy exprimer woo loolu moo waral ngay dégg parfois insolence donc ku ci am sa sagesse wala sa ragal yàlla waxal ak franc-maçon bande yi nekk teg sa réew coono teg
teg sa réew gàcce teg sa réew naqar teg sa réew ndóol bala ngay wax ak xale yu ndaw yi waxal ak ñii ba pare. ay doomu kaj fils de pute lu ñëpp bokk nga jël ko dërëx ndeyam pour yow kase tëj ko sa kër ñuy dem sa suuf la ñu fay fekk ay milliards et puis toi tu viens nous parler quoi comme ça ñun ñu war a baisser la tête parce que yow la kan parce que yow la ministre de nangam wala yow la directeur de nangam. waaw yow Fahim gis naa sa appel ah Paco gis naa sa appel maa ngi jégalu mais xoolal maa ngi jégalu quoi kenn musuma gis ma wax live waxee si nii xam nga fu may waxee est-ce que nekk sama xol soxlawu ko musoo ma gis ma wax live waxee nii mais xam nga fu ma lay moo mën a xamal mooy xam nga lan la comme que dafa nar a kalaate na dëgg ndeyam kalaate benn yoon carte gi leer ku ne xam foo féete ñi ñuy yóbbu jeel ñu yóbbu leen jeel ñi ñuy tiire bal ñu dëgg ndeyam tiire leen bal ñi ñuy nekk si jàmm affaire bi jeex tàkk dañoo sonn ndey ji nekk suñ propre réew di ko lem bam ron di yarulu di jéem a naxasaale pour bëgg ñooy da ngaa yaru alors que sa biir xol yaa ngi bëgg a dëgg ndeyam fuck that kum neex nga ne danoo réew kum neex neel man damaa réew amul problème doomu dëgg ndeyam xam ngeen liy milliard kii 36 kii 94 milliards kii 12 sa ñi sàcc ñëpp dañ leen di yokkal ay ndomba tànk képp ku sàcc ñu yokkal la ndomba tànk loolu lan lay promouvoir loolu lan lay promouvoir ci am réew ah loolu lan lay promouvoir ci am réew ah Bassirou Gueye mi nekkoon fii ñu indil ko dossier yëpp mun a topp ba ci benn laa ci toppul moom lañ jël léegi yóbbu ko OFNAC léegi ne ko waaye mais gars yéen ngeen la foog loolu sérieux la ça c'est un pays sérieux ça c'est un président qui respecte son peuple ah benn procureur boo xam ne indi nañ ko ay plainte mu dumoo yëpp ñëpp naan li tax du topp lii li tax du topp lii ñaata dossier ngeen jël teg ci seen coude ne du ngeen ko topp ñaata ñoo bokkoon PDS ngeen topp leen ba jàpp leen ngeen jël leen en otage ñëwal bokk mbaa nga noppi wala ñu tëj ci kaso bi ñaata ñoo mu jël leen bam ron ñu noppi ñi leen bam ron ngeen noppi yëpp ngeen fàtt leen ñu bokk ci yéen maintenant Karim Wade ngeen ci topp ne ngeen ko tëj ci kaso bi ak yenn rebelle ngeen topp ay Khalifa Sall ah ay ñoom Ousmane Ngom ak ñoom ku leen defar Kourdi Ndiaye yi xaw ma nu mu tudd ay ñëpp ñi nga xamante ni dañoo bokkoon ci Ablaye Wade ñu jàppaleen ci ay sàcc bi ñu nangoo bokk ci yéen da ngeen leen a uuf loolu am réew la c'est un pays sérieux et vous demandez aux gens du bas peuple vous leur demandez de respecter les lois bu leen noyyi su ngeen newoo ñu tëj leen ci kaso bi nañ ñu tëj ndey ci kaso bi mu jeex benn yoon ñu dem ci kaso yi gënuñu leen suñu frères yi ñu rey ñun gënuñu leen xam nga lan la bu dee nag da ngaa nar a nekk sa propre réew nga nekk fa ab benn otage wala nga nekk fa benn jaam nangoo too wax sax li nekk sa xel ndax da ngay ragal procureur bi woo la da ngay ragal ñu yóbbu la jeel nañ ñu dëgg ndeyam jeel benn yoon ñun ñëpp ñu yóbbu si jeel bu dee loolu la nañ ñu yóbbu si jeel benn yoon doomu dëgg ndeyam ay journaliste ma de fokk duulkat yoo xam ne kuñ ci jox sa enveloppe nga toog ci télé bi di duul mu mën lay gisoo mbir yi ñëpp a ko gis képp ku ne gisoo mbir yi da ngay duul ñëpp a gis mbir yi nu muy demee on fait semblant oui il faut attendre la justice faire son travail parce que li seetal sa der parce que la te loo xamante si ni xale bu ndaw xam ne que ne ay duul la ah vocal yi génn yëpp wane que ne ay duul la kale dem def ay abo yu leer nañ duulkat la ñam doon liggéeyal na kii ab duulkat la day jël suñu téléphone di sàcc ay numéro nit di leen woo ñay espionné nit ñi mu espionné ay nit daal di taxaw ne lii lépp ay fen la diw moo ko tëgg et puis ngeen toog ci télé yi ne yéen vous n'avez pas remarqué ça vous essayez de faire les idiots parce que dëgg bi sens bi mu jëm arrangé wu leen vous faites semblant de ne pas voir la vérité te lépp gis ngeen ko nañu noppi quoi seen biir dëkk nañu noppi comme ay esclaves dëkk ay délinquants yu ñu kepp ci ay 36 milliards ñooy wër plateau télé yi di duul ah fu ne ñu wër fa di fen